بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة سكينا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن I had the facture. إخوة الإيمان في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp. ñu ngi dellu di bal wax. ñu ngi nuyu itam sang yi fi teew jóge ci grande famille moo xam ci ñu jóge ci famille Touba wala ñu jóge ci famille Tivaouane wala ñu jóge ci famille Layène
wala ñu jóge ci famille Qadiriya ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di nuyu itam kilifa yi fi teew ci wàllu diine ak ci wàllu politique mu mel ni itam sunu mbokku bopp Idrissa Seck yónnee na fi une délégation dinañ leen tudd léegi ñoom ñëpp na mu demee gannaaw ba mu fi yónnee def participation ci wàllu université bi yónnee ko fi tabarkalla te teewul muy communiquer ak man par téléphone waaye itam bala ñuy dellu si ci loolu wala ñuy dugg ci biir thème bi dafa am benn précision bu ma bëggoon def tuuti góor gu tedd gi Seyid Cheikh Ahmed Tijani dafa waxoon fële ca foire ba wax ni nit mooy am fu muy toll dina dem ba lu mu def mu jur contentieux lu mu wax mu jur contentieux mu ne nit a cay toll mu mel ni nag contentieux boobu ti am sunu borom mi bind sax génnu ci te daan na am contentieux waxuma la ak ñi ko gëmul waaye ñi ko gëm te ànd ak Muhammad mu am ak ñoom contentieux verbal dan na wàcca aaya am ñetti fan am saxaaba yoo xam ni duñu ñëw ci yonent bi duñu lekk duñu naan ndax ni aaya bi yàlla wàcce bu dee loolu la kon ñoom duñu mën a continuer parce que attanuñu ko ba day mujj yàlla wàccewaat beneen aaya wan leen ni leen bu jëkk bi da ngeen ko firi ci seen déggin te ta'wiilu leen ko ca xikma yàlla lu am solo la am na jataay yu nga xam ni bul jéem a firi ci sa déggin jéeme la ta'wil ca xikma yàlla moo taxoon yonent bi pour mu noppal boppam mu jël kàddoom mu bootu ci kàddu yàlla parce que yàlla franchise am moo yegg foo xam ni ku muy rus amul ndax dëggam yonent bi it yegg ci clarté lu ko yàlla wax mu jox ko nit ñi ku bëgg jël ku bëggul bàyyi loolay tax nag dafa am ñu nga xam ni dafay mel ni seen yitte mooy loo wax ñu dénaturé ko la mu wax diw la mu yekk diw fekk dégguloo boo déglu woon rek doo ko waxee noonu bu ko defee loolu rek laa doon def comme précision parce que yàlla sunu borom dafa wàcce aaya wa ne alladina amanu wa lam yulbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun yàlla nee na ñi gëm te seen gëm raxul dina leen sécuriser mais baatu raxul boobu bi zulmin ja walam yulbisu imanahum bi zulmin tax na am saxaaba yoo xam ni dañu tëju ne ku dul tooñ amul comme ku dul tooñ amul nag bu yàlla waxee li kon xajuñu ci yàlla soog a dabaatal jaareele ko ci yonent bi ni leen bi zulmin firiwul tooñ yaani bi shirkin ok walam yulbisu imanahum bi zulmin yaani bi shirkin wa inna shirka nag la zulmun adim
waaw kay ñu soog a noyyiwaat ni ah waaw kay ñun kat ñoo gaawantu kat ndeketi fiiriwul loolu te di soog a dellu si ci yeneen ci bi mel ni du fi jóg ah du fi jóg waaw da ngay def dara ñu naan ay ëpp na nangam moom di ëpp na nangam parce que ni ma doon waxee keroog rek di ñaawal parce que man comédien laa dama def théâtre waaye leen Serigne Ndiaye Gonzalez bii kan naa ko invité ci waawoon waaw waaw parce que xale yu tuuti yi ci waxtaan wi la ñu bokk ñoom du ñu déglu kàddu gi geste yi la ñuy xool te foog ñu sóoraale leen ba tax ngay def geste il faut ngay gesticuler en tant que comédien mais ci cadre art dramatique waaw parce que boo passé foofu rek taloo sax ree waaw mu ngi mel ni ci seen waxtaanu Tiwaawan bu jëkk ba conférence su Tiwaawan te Serigne Cheikh di nettali Serigne ba toogoon ak taalibe yi nekk biir bi day daw te léeg-léeg am lu génn ba taalibe yi dégg ko bu génnee taalibe yi xoolante du ñu ñemee ree ba ca ñeenteel ba moom ci boppam mu ni leen ree leen nag parce que denc ree baaxul fekk pédagogie la et pourtant suñu chef daf ko doon wax di ko wax baat yi naan góor gi naan paf pédagogie la mais du tax nga ni suñu cheikh dafa wàcc et voilà